mbokk internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Ousmane Sonko bu yaakaaree ne moom am na pouvoir bu ko may bu bañ a wuyu ji wooteb justice mi ngi nax boppam loolee du samay kàddu yi Mame Mbaye Niang la moom moo ko yëkkati daal dina daal kii di Ousmane Sonko moom ak lu mënti xew dina dem wuyu ji ci yoon te dara du xew dara du yëngu. loolee mooy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko gannaaw ab entretien boo xam ne mi ngi ko doon amal moom Mame Mbaye Niang nee nag kii di Ousmane Sonko ak lu mënti xew dina wuyu ji justice te dëkk bi dara du fi tàkk dara du fi yëngu loolee nag nekk loo xam ne ndawal Pastef yi ak Yewwi yi ñëpp ñoom ñoo ci dal ci kawam daal di koy tontu ca saasa di ko xamal ne que yow Mame Mbaye Niang da ngaa war a toog te noppi waaye itam xamal ne Ousmane Sonko combat moom ak Macky Sall du mook yow te ba noppi itam justice sénégalaise dañ def seen liggéey ndax kii di Ousmane Sonko kenn du fi ñu koy tëj ndax moom day nekk candidat ci élection présidentielle bu 2024 te ba noppi itam il sera le prochain président de la République du Sénégal te yéen waa groupe Macky Sall seen ab complot amut lenn loo xam ne mën naa tax Ousmane Sonko bañ a bokk te ba noppi itam buñ ko defee la ñuy bañ dina am mooy dinañ daal di yëngal réew mi. mbokk internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor